Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. yàlla julli ci yonent bi di gërëm suñuy waajur. di nuyu waa Malika yëmbal benn barak buun Kër Massar Alouba ñaax montagne Bëbës di nuyu waa ñàgg ñàkkorob Tivaouane Pël Daaru Cubu di nuyu waa Mambilor di nuyu Jaxaay 1 Jaxaay 2 vraiment di nuyu waa Noflaay di nuyu képp kuy bëgge général aussi di nuyu tamit presse bi fi teew yëpp vraiment di rafetlu seen teewaay di leen jox aussi seen wàccuwaay di nuyu suma am di jàmm aussi tamit di féliciter sama rakk bi bëre barki démb muy Diop de vraiment naan ko gàcce ngalaama quoi ndax olof day faral di wax naan ku yokkul yaa wàññi te ku ne xam na ni moom mu ngi yokk macha allah du ma ne nag daa démérité non def na li ko war yëpp maa ngi koy féliciter di ko aussi encourager aussi di nuyu suma rax Bulldozer vraiment moom it mu ngi ci bis di ko ñaanal yàlla na ko yàlla suturaal defal ko ndam di nuyu Cargo moom it mu ngi ci bis di ko ñaanal yàlla na ko yàlla suturaal defal ko ndam di nuyu Aline Sey Senior Papa Dia yàlla suturaal ko defal ko ndam di nuyu Armée ak mbër yi nekk ci gox bi yëpp am combat di leen ñaanal yàlla suturaal leen defal leen ndam di nuyu ñëpp waaw. dañ comme ni wax léegi bi may soog a ubbi ñëpp dañ ne ci kaw dafa manqué te am na ci luur yoo xamante ni dans 2 ans dañuy génn làmb te yéen a war a renforcer ci kaw combat bi nan nga ci nar a duggee ba mën a mbokk ci nga xam ñooy VIP. waaw ñun ku ne xam na ni ñun bu dara dul dara sax ñun boole nañ suñu bopp ci VIP. li tax ñu boole suñu bopp ci VIP ku ne xam na ni tey làmb buñ koy natt ci jom buñ koy natt ci tolluwaay buñ koy natt ci bëre buñ koy natt ci fit ñun mënuñu cee génnee xëy na nag adversaire yee dul bokk am na ñoo xam ne yàlla da leen suturaal ñu jaar ci yoon yu baax ba yegg am ñoo xam ne seen yoon day am nu mu demee mais nag gëm nañ ne ay VIP lañ ndax VIP yaa koy def sa bopp tey làmb la ñuy dund moom lañ gëm aussi saa bu ñu xëyee guddeeg bëccëg suba ngoon ci la ñuy dox kon nag li am solo mooy li ci suñu kanam mu ngi ci suñu kanam mais bu fekkee confirmation mooy tax ñu gën ñoo nangul suñu VIP gëm nañu dinañ ko nangul ndax ñun avant tout ñun jàpp nañ ni ay VIP lañ waaw. ñëpp xam nañ ne doo dellu ginnaaw xeexkat nga te bërekat nga te ñëpp nañ sax xeex nga njëkk a man fit nga njëkk a am te mën a bëre yàlla xam na ne léegi mën ngaa bëre ki ngay bëreel daan même profil la yéen ñaar tey su taxawee indi xeex jaaga Zé nan la war a def ak moom. waaw ku ne xam na ni général moom ku koy yeb ci làmb xam nga lan nga koy yebee teeyal waaye kenn du na ko général moytul wala arrièreal soo ma ko conseillé sax du ma la déglu ndax mënu ma ko te jéemuma ko li am solo nag mbër la moo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ci côté boobu noonu ci ñu koy bàyyi xel ñu ci bëri dañ koy bàyyi xel ci côté boobu mais man général bàyyiwuma ko xel ci côté boobu noonu yàlla xam na ne bu làmb jaabu arbitre mais prix bu ndee xeex sama tàng du fekk ci ginnaaw buy ndee xeex ma xeex ak moom ba suba ci kàttanu suñu borom waaw. dañuy wax ne ki nga xam ne mooy Forza yoonu xale yi la ndax xam nga ne ki nga xamante ni moom mooy Franc fa la jaar pour dem ci VIP ndax am na looy mettre ci Forza pour mën a dem ci kaw. non Forza mbër la comme yeneen mbër yëpp su ma demee bay am lu ma moytu ci Forza rek amaana damay waar samay mbokk amul lenn lu may moytu ci moom man li ma koy ñaanal mooy jàmm na am wér na am kàttan na ñëw ni mu war a ñëwee waaye moytuwuma ci moom xeex moytuwuma ci moom bëre moytuwuma ci moom kàttan lu mu indi fekk fi lu ko ëpp fuuf ba toog di ko xaar moytuwuma ci moom dara. ñëpp xam nañu ne da ngaa demoon fi nga xam ne mooy Pikine dem jàngi bëre jàng xeex ba yàlla def fi nga xam ne mooy Malika nga ubbi fi nga xam ne mooy si équipe yan avantage nga gis ci bu nga ñëwee fi nga xam ne mooy Malika. waaw avantage yi ñu ci gis rek mooy day wane ni ku wàllu yaan rek sa dëkk dafa tëggul te aussi tamit nag nit ku ci nekk boo tollee ci ut yaakaar naa dem yokk sa bopp du def lu dul yokkute ndax tey jii nii boo dee xale di ut am na loo xam ne di nga ko xamal sa bopp am na loo xamante ne mën nga koo bañ a xamal sa bopp mais ku ne xam na ni bañ doon dem Pikine lamba ñu fa yóbbu woon lamba taxoon tamit ñu doon dem di fa jaayante mais aussi rëccuwuñu ko ndax jamono yi ñu fay dem
yàlla boole woon nañoo coach boo xamante ne boo doonoon ragal doo ko fréquenté boo amul jom doo ko fréquenté muy Jules Balde di ko nuyoo passage moom it di nit ku ñàkk ki ñaan nit ku daan sonn ci man vraiment bu yàlla dogalee ñu jaar fa am lu bëri lu mu def ci ñun ba tey ñu ñëwaat suñu gox ñëw ànd ak suñuy doomi gox duñ def lu dul di sant di xamal ni léegi làmb fi làmb toll affaire da gox la te ñun ñu ngi ak suñu waa gox ñu ngi suñuy gétt ànd ak suñuy xarit ànd ak suñuy dëkkandoo ànd ak suñuy am di jàmm vraiment ñu ngi koy sante yàlla mais regretté wuñu si dara rëccuwuñu liñ jaar Pikine ndax même bu dee benn yokk nañ ñu ko quoi vraiment sama dernière question nag benn rek la lan moo tax nga waroon def open press def point de presse waaw li waral point de presse bi du dara lu dul tey samay nawle laa fi nekkal ci gox bi te samay nawle yi ma fi nekkal dañ maa jox cër tey su ma xewlee xale yi ku ma ci wax ak ku ma ci waxul foo mënti nekk loo jàpp da nga koy bàyyi ñëwal ma man comme ni ma koy defee ku xewle damay bàyyi lépp lu ma jàppoon ñëwal la boo xoolee ci biir semaine bii nii yëpp waa gox bi ñëpp am combat wala su ma nee wala du ma ne ñëpp mais xaaj bi ñu bëri am nañ ci combat te ku ci nekk yow mi am combat am na looy représenté tey ci gox bi kon tey mun bu ma jëmee ci bis samay nawle am combat bugguma leen teg pression wala ma leen di sonal ci dara ku ci nekk dama ko bëgg mu concentré wu ci boppam comme man ni ma bëgg a concentré wee ci sama bopp ku ne xam na ne Bulldozer dafa war a bëre ci semaine bii nii suba comprendre nga Alioune Seye Junior dafa war a bëre Cargo dafa war a bëre Armée mu ngi war a bëre kon tey ji toll nañ foo xamante ne suñuy nawle ñu fi nekk ndool yëpp am nañ combat kon jaadu na ma def point de presse bañ leen a sonal ci dara gën a mën a concentré wu ñoom it ñu gën a mën a concentré wu loolu lañ ci jublu tey maa ngi lay nuyu baax de la siyaar fi may njëkkee rek mooy que ci combat bi nga jógee sa diggante Jam Thierry teguñu ci une semaine nga jël avance ki nga xam te mooy Forza loo bëggoon la wala lu nga xam te dalaa dab ci diggante bi waaw lu ma dab la ndax yaakaar naa du woon lu ma sabab mais aussi ba ma bëree la laan demee dama doon xalaat weekend bi ci topp su ma récupéré sama licence dem compétir yi ndax man ba ma bëggee teg pression rek xañ ma làmb soo ma xañee làmb rek damay stressé wu kon bu ma toogee 2 jours ñu proposé ma waat beneen adversaire dama naan kuy wut fu mu fanaan ak kuy wut ku ko wéttali ubal buntu bi du leen boole ndax làmb laa doon wëri far ñu jox ma combat damay concentré wu waat rek xool li nekk sama kanam ci combat bi mais bëgg combat tax na nga jël Forza ndax xam nga Forza avant ngay jël avance am ba pare waaw xam naa ko ci làmb mais du bëgg combat ndax Forza mbër la moo xamante ne marqué na empreinte am ci làmb champion la heure bi dañ doon wax moom mooy 2e tigre de Fass wala 3e tigre de Fass kon tey jii nii sa palmarès Forza bokk ci yaakaar naa day gën a riis waaye du doon loo xamante ne kenn du ko dégg ci sa palmarès naan acam mbër la champion la te mbër yi ko bëreel yëpp tey jii am na fu ñu toll ci làmb kon nag bëreeg Forza pour man avantage la ci man moo tax rek ma jël ko yaa ngi bëri mbër bu am sañ-sañ mbër bu ñemee bu arbitre sifflé xàmmewul janj ak joor xàmmewul noo toll noo mën toll mu attaqué la jëm sa kaw ndax bàyyi nga xel loolu waaw bàyyi nañ ci xel waaye it man buñ koy natt ci sañ-sañ man du ma ko gis ndax mun mënumaa gëm ni góor ëpp na ma sañ-sañ te buñ yeggee ci làmb ja maa ngi moom wallahi asim bu ma ko ëppul sañ-sañ Forza du ma ëpp sañ-sañ ci lu wér ñu gis face à face yi nga mel dafa am loo ko dencal mayoo ko mun noy mayoo ko jàmm ak salaam perturbation bi nga ko teg lan la waaw làmb la rek ku ne xam na ni loo gis tolluwaay la tey ñun dañoo toll ci wane suñu bopp ñun nekkatuñ ci làmb pour di neexal wala di am fu ñuy moytu wala ñu am ku ñuy maslaal làmb la bu jeexee na temps bu gàtt la kon nag képp ku nekk ci sama yoon ma war a jëflante ak yow buñ dajee dañ koy neexal amul ku may complexe ci dara. lan la ñuy xaar le premier arbitre gën sa diggante ak Forza. le premier nañ xaar lépp du ma mbër muy dem ci làmb naan damay bëre kase du ma mbër muy dem ci làmb naan damay xeex kase bu làmb ji laajee xeex dinaa xeex ak moom ba suba bu laajee bëre dinaa bëre ak moom ba suba bu laajee tamit xam nga non arrière bokkul ci sam li may laaj bu laajee non du ma ko def bu laajee tamit arbitre bi ne prix man naaw ci kawam damay naaw ci kawam lu làmb ji laaj waaw lu làmb ji laaj dama koy def bu soobee yàlla bu làmb ji lu mu laaj dinaa ko def ba mu des arrière naar bismillah jege si ginnaaw wën la nuyoo jaar la baax a baax nga bëre le 3 novembre sa diggante Jam Thierry bu teg 5 jours buy lewit nga jël avance bi nga xamante ni mooy Forza te ku ne xam na Forza équipe mag la ne écurie Fass est-ce que waajal Forza ak waajal waa écurie Fass ci 2 mois yomb na waa ñun amul luy jafe ci ñun ndax dañ naan lépp luñ jël rek day fekk ñu nekk ci waar wa man du waa Fass laay bëreel man Forza laay bëreel ñoom ñoo koy waajal mais xam naa ne biir Fass bi mu nekk tey buñ fa doon dem man ak moom dañ koy séddoo ndax man sama yaay Ndakaaru la juddoo Abbas Ndaw samay mbokk ñu ngi Médina samay am di jàmm ñu ngi Gueule Tapée samay xarit samay nit ñu ngi biir Fass kon nag li am solo mooy Forza laay waajal Forza laa war a bëreel mais du mën ak waa Fass. macha allah mais jamono ji ku nga xam ne ba nga jógee ci combat yaa général préparé ki nga xamante ni mooy Jam Thierry da nga cee yokk wala da ngay meñcee jamono kon na nga doon paree sa combat Jam Thierry ngay paree combat
non préparation yi bokkul ndax adversaire bu nekk dañ koy préparer tey ba ñuy préparer Diam Terry am na nu mu laajoon ñun staff yi ñu toog waxtaan ci ne nii nga war a préparer ñu préparer noonu préparer Forza tamit am na lu mu laaj ci lim laaj nag nekk nañ ci macha allah liggéey nañ ba luy dal suñu xel ak suñu staff am ci ñun yaakaar le reste rek mooy dem confirmer liñ liggéey loolu rek a fi des. waaw daan Forza moom dañu yóbbu fu sori ndax tamit ku ne xam na ni ñiñ boole tey ci VIP Forza am na ci ñoo xam ne ci Forza lañ jaar te aussi tamit bu dul dara tamit Forza ndaanaan la daal daan ko pour man kenn mënatu la bañ ci làmb waaw. Zal mu ngi koy wax sànq benn caradas moo am ci biir làmb muy yow rëg-rëg Franc et cetera ci li simple yi ñu gis rëg-rëg bi ñu toll dugg na ci lot de VIP yi kii di Franc bi mu bëggee dugg ci lot de VIP yi dafa jaar ci Forza ndax xam nga tey important combat bi boo ci jógee am ci ndam lan la mën a def sa carrière. waaw xam importance combat bi moo tax ñu concentré wu focus ci suñu bopp di liggéey guddeeg bëccëg suba ngoon boo xoolee sama kanam gi nga war a xam ne man gëj naa nelaw ba yandoor ndax ay coono kon nag li am solo mooy Forza mbër la te xam nañ li ko war a mën a daan xam nañ lan lañ war a def ba am ci moom ndam kon nag le reste mooy liggéey nañ li ñu war a liggéey le premier yàggatul di ñaan rek yàlla suturaal nu ba le premier defal ñu ndam waaw. mu ngi lay seetal la koy yóbbante wala Modou. waaw baal ma nee na combat yi nga jóge yëpp yow yaa diriger combat yi est-ce que sa combat Forza fas yéene nga diriger combat loolu mbayaari laa koy wax comme Forza bu fekkee am na ñu nekk ci ginnaawam di ko dooleel lu ñu yor nañ ko teg ci table bi waxuma bëreeg daan de man maay diriger dox ci kawam barki yeneen bi boo amee staff wala mafia bu ñeme lu metti nañ teg man maa koy diriger di làmb ja waaw non du ma ci sóoraale dara awma lu may moytu ci moom maa ko gën a. Serigne Mbaye maa ngi lay nuyu Alaaji Mbaye Balla maa ngi lay fay Alaaji Serigne Mbaye baa xam nga ni yàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu de di ETDR établissement Touba Darou Rahman loolu nag mooy travaux de bâtiment BTP et génie civil et génie civil ma tegal la ci fourniture de matériel prestation de service loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii macha allah mooy tout fini li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew di doole. mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman boo yoree sa terrain nul maanaam nga yor sa terrain amul dara nga ñëw ñu jaaree terrain defal la plan bu mucc ay tabaxal la ba mu yegg Serigne Mbaye toog na sa jaar. léegi naa dañ leen réfectionné loo bëgg ci wàllu loo bëgg ci wàllu réfectionné boo ñëwee gisee établissement Touba Darou Rahman ñu defal la ko nii. dégg naa dañuy defal ay plan xam nga lu ma ci gën a nekk bu la joxee daal ndax ba mu la jox. ci kàttanu yàlla kër bu jotee day ñëw jox la sa caabi. foo mën a nekk muy Paris muy Suède muy Italie muy Espagne muy Bruxelles muy Genève foo mën a nekk partout moom même aux États-Unis boo contacté établissement Touba Darou Rahman lu bëgg dana la ko defal. numéro bi. 824 57 43 wala nga woote. ci 77 575 50 25 kon nag établissement Touba Darou Rahman.